باستغفار ذي الجود أي مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم إن الذي كان بين المنكبين بعيد إنه كان ثبت العتب محمدنا إن الذي كان بين المنكبين بعيد إنه كان ثبت العصب فاستقيم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا بمنكا عنا محمدا المختار في القدم baraka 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 jërëjëf mbokk yu tedd yi li ñu doon wax rek mooy wàllu discipline ñun dañu manqué loolu discipline ci réew mi keroog dégg naa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mii di ko wax bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz jullit ñi war nañu toll fu ñu toll bon di jàng alxuraan yëpp waaye lu jëm ci wàllu lu jëm ci wàllu doxin waxin ba ci lekkin ba ci lu mu mën a doon alxuraan joxe na ci ay indication maanaam ay tegtal ku yebbu di jàng toujours suuratul xujuraat lu mat di jàng la guddi bu nekk wala bëccëg bu nekk wala waxtu bu nekk yàlla nga ci won nit ki naka la war a comporté woo naka la war a doxee naka la war a waxee naka la war a lekki naka la war a naane naka la war a nekk ci biir mbooloo rawatina ci jàkk muy néegu yàlla ngeen baal ñu ak ñun duñu ay patron wala ñuy kilifa wala dara waaye dañu am ndono lu ñu bokk mu ngi ci alxuraan fu ñu juumee nag yal nañu yàlla jéggal fu ñu jubalee yal nañu yàlla dimbali ñu sax ci kon suuratul xujuraat yàlla wax na ci loolu ci wàllu nu nit war di waxee nu mu jëfe rawatina ci néegu yàlla ak li mu wax ni yonent bi saai sallam du moroomu kenn du nawle kenn kon bu na ñëpp ànd ak yar ak dal ak teggin ca ba mu nekkee ci kaw suuf jëm ju tedd ji ak tey ndax suñu dara ump ko suñu dara réeru ko wax nañ ko léegi moom la Cheikh Abdoul Aziz Ad-Dabbaax Mbay ak ñoom Papa Daw Góor Pape Mansour ak njaboot gu tedd gi ñu nekkal ñoom Chérif ak ñëpp ak Ibrahim ak ñëpp daal tabaarakallah ak Moustapha Mbaye loolu lañ doon jàng léegi ñun ñu koy jàng toujours waaye nag kañ lañ koy pratiquer te wasaaya Luqmaan libnihi ni Seydina Luqmaan doon dénk doomam waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al aswaati la sawtul xamir yàlla nee na xotti ko di wax rek ku yebbu bàyyi kook ngeen baal ma ak yàlla de woo xam nañuy wax ku yebbu bàyyi kook mbaam sëf yi su ngaaxee rek dana woon ñëpp ni moo leen gën a kawe baat yàlla moo ko wax ci alquran man waxuma ndey waxul bàyyi waxu mi ngi ci alquran kon yàlla na yàlla dimbali ba yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel dañu ne woon rek nañu gërëm mbokk yu baax yu fi ñëw muy alxaaji Alioune Sall ibnu alxaaji Ahmad Sall di kilifa ci réew mi démb ak tey di rakk ci son excellence l'ancien président Macky Sall Hadj Alioune di kilifa ci dëkk bi ci Dakar ak feneen di mbokk di doomu diine di doomu deret di mbokk di soppe di xarit di ku bëgg lislaam ku bëgg Sénégal ku bëgg réew mi ku bëgg Tiwaawan ak feneen fu dul Tiwaawan la yemale ñëpp la bëgg ñëpp la ormal mi ngi fii toog Sall ñu ngi lay nuyu bu baax waaw mi juri ma kii nag moom a gën a dégg pulaar moom sëñ Mbay Si Abdoul Aziz waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla ñaanal sa papa ak sa yaay yal na leen yàlla yokk leer di nuyu bu baax alxaaji Biraan Ndaw mi nga xam ni lépp doomu xadra bi la lépp xadra bi la di suñu mbokk ca Jolof ba ci Tiwaawan
di kenn ci xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour barakallahu fi umrihi wa abqaahu lana zuxran wa lil islami wal muslimina wa tariqati wa Sénégal wal ummati l islamiyati wa tariqati tijaniya mi ngi nii toog suñu wet toogal fi Chérif Mouhamadul Bachir ma nga xam ni mook imam fadilatul imam alhaji Pape Youssoufa Diop ñoo bokk doon jiite te ba léegi sax daraja jooju yàlla jox na leen ko Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour yaakaar leen ci dénk leen ko ñu rafetal ko lool ci masjidu Aboubacar Sadiq defe naa ni la ma nga fële ci Sacré Cœur waaw jege lool cité kër góor gi dañ ko toojoon sax doon ko rafaatal doon ko defaraat jërëjëf ndaw ñu ngi lay nuyu waaw di nuyu bu baax Cheikh El Hadji Malick Cissé keroog bi ma nekkee ci bërëb dégg naa keroog sëñ Cheikh Tidiane mi di ko tudd di ko nuyu ci anam yu rafet ndax bàyyi maam El Hadji Abdou Cissé suñu maam la mook maam Cheikh El Hadji Malick ñoo àndoon nekk benn ak maam Hadji Abdou Cissé ba ca jaama ñoom ñëpp ñuy benn mbokk benn famille bàyyil xaaji Ahmed Cissé taxaw ci taxawaay bu rafet ak rakam yu baax yëpp bàyyil xaaji Cissé bàyyil xaaji Magat Mouhamadou Moustapha Cissé kazalika rafetaloon ko lool ba tey maam Abdou Cissé suñu mag di rakk ci sëñ Babacar nekk xalifa ba nekk fa ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Sy al imam kon nag Cheikh El Hadji Malick Cissé ñu ngi lay jox sa cër ak sa wàccuwaay di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp nga xam ni ñoom ñëpp keroog dégg naa Serigne Cheikh boobu sori naa nekkuma Tiwaawan nekkuma Ndakaaru waaye tudd na seen tur ku ci nekk ci yéen yàlla xam na yaay kan alxaaji Bokar Njaay mu baax mi alxaaji Famari Ibrahima Silla ak suñu mbokk suñu doomu suñu mbokk suñu deret suñu lépp ñu di ay mbokk ci wàllu muy monsieur le ministre alxaaji Mouhamadou Mokhtar Cissé bu bàyyi alxaaji Alsane Cissé mi nga xam ni ñoom ñëpp su dee gouvernement ou non gouvernement ñoom bokk lañu ci kër gi ak ci Sénégal yëpp te bàyyi nañu xel loolu ba tax Serigne Babacar ñoom ñii mu dénkoon leen ak papa Abdoul Aziz Guèye ak Maodo Malick Faye architecte ak ñeneen góor ak jigéen doomu Serigne Cheikh Kébé sax ma nga ca bu pap alxaaji bu sam pap Lamine Kébé doom ju jigéen joo xam ni ingénieur BTP la di jigéen waaye di jàmbaar tabaarakallah ñoom ñëpp ñu ànd ak sëñ Moustapha Sy bu sëñ Babacar Mansour ak sëñ Maam Ousmane Sy bu bàyyi alxaaji Habib ak sëñ Cheikh Tidiane Sy bu sëñ Moustapha Sy Jamil ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen tabaarakallah loolu rek lañ doon wax pour nuyu kilifa yooyu ndax ñu ngi nii war a dem léegi ndax dañu dem ci yeneen mission yaa na leen yàlla fay yiw yóbbu leen ci jàmm ñu ñaanal fu ñu toll nag sëñ Babacar Mansour yàlla guddal fanam may ko wér ak rakam yu tedd yi sëriñ Maodo Sy Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz ak sëriñ Babacar Abdoul Aziz ak seen mag seen rakk sëñ Abdoul Aziz Touré ca Fass bu bàyyi alxaaji Mouhamadul Hadi ak suñu bàjjen soxna Aïda bàyyi alxaaji Moustapha Sy Góora moom tam lu mu tële wala lu mu ñàkk jot gis leen ko mosul dañ di taxaw ci liggéeyu xadra bi ak liggéeyu jàkka ji ak liggéeyu tariqa bi waaw alxaaji Xasan Seck bu soxna Roqaye Sarr muy kenn ku baax yaayam di kenn ci xadra bi di kenn ci maam alxaaji Rawaxaan Ngom di sëtam di kenn ci Cheikh alxaaji Malick di sëtam Cheikh alxaaji Abdoul Aziz bëgg ko lool fonk ko lool ak ñoom bàyyim alxaaji Mouhamadou Mansour moom soxna Roqaye Sarr Asan mi ngi nii di kenn moom tam ci xadra bi mook Biraan mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko mook Xasan ci wetu sëñ Babacar Mansour ak Cheikh alxaaji Malick Maodo ak sëñ Babacar Abdoul Aziz yal na leen yàlla fa yiw seen taxawaay lu seen yaay nekkee woon ci taxawaay bu rafet mi ngi ñu ngi ci ba léegi ak seen papa tabarakallah ak seen jigéen ju baax di fa nekk kon nag moom tam ñu ngi koy nuyu di nuyu ku ñu gis ak ku ñu gisul ñu ngi ñaan yàlla wutuñu ci nuyul leen boppam làmb leen nag ñu nag malaanu yërmande sutura tedd nga teraat nga xéewal barke mucc jigéen ñi ci biti ñu ngi leen di ziyaara ak xale yëpp tabarakallah ngeen baal ñu àq daayira Niis waa daayira Niis Oustaz Pa Makhtar Kébé ak xaj Dagoor Mbaye nee na ñu ngi fi ñoom Kalidou ak alxaaji Malick Kébé bu sam papa alxaaji Khalifa Kébé suñu baay bu baax bi ca Thiès bu ma Makhtar Kébé ak Ibou Diop tëb ko baax saa yu ñu demee ca gàmmu Niis ci turu sëñ Babacar Mouhamadou Mansour ñun ñii ñëpp ak ñoom Bachir ak Pape Abdou ñëpp ak Oustaz Pa Makhtar Kébé ku ñuy taxawu la ñoom ñëpp ñuy taxawu ak Samba Ndiaye waaw xam naa ñu ngi ñun màggat Samb tam bu alaaji Assane Samb ñu ngi koy nuyu ak jigéen ña ak Adja Ñang bu sëñ Babacar Ñang sëñ Bay Ñang bu Pape Ndiogu
yal na leen yàlla defal jàmm. bëgguma jël kii bi ndax Mouhamadul Mansour Niang mi ngi nii di doomu Cheikh Abdoul Aziz Niang bu sam bàjjen soxna Rabi Si ak Pape Alhaji Baba Niang di sëtu maam Góor Saane Niang di fi deret ci mbokk geeg kër gi ñaari yoon génnul kër gi fenn kër gi génn ko fenn kon yal na yàlla barkeel liggéey bi mi nga xam ni fadilatu cheikh ak docteur samahatal oustaz Mouhamadul Bachir Ngom ibnu Mawlana alhaji Mouhamadul Amin Ngom ibnu Mawlana wa hafidu Mawlana cheikh alhaji Rawhan Ngom mi nga xam ne moom mooy cheikh alhaji Malick cheikh alhaji Malick mooy moom muy taxaw taxawaay bu rafet ci ndégalu sëñ Babacar Mouhamadul Mansour mook sëñ Babacar Abdoul Aziz ñu ànd ak waa mahad bi ak waa daara ji ñoom jamiyatu siraaj ak képp koo xam ne oustaz nga imam nga mursid nga nekk fi di taxawu mbir mi ni ki ñoom oustaz Mame Ousmane Sy bërki dee mu nekk ma fi woon sori naa waaye maa nga doon dégg seen doom Mouhamadul Amin si bu sëñ Babacar si Mouhamadul Mansour fa tabarakallah kon nag noonu la mbir gi di continuer dabaaleeg ba gàmmu gi incha allah di yegsi kon yal na leen yàlla defal tawfiq ak taysir ak tamkiin ak nasar tayit di gërëm bu baax sëñ Cheikh Tidiane Sy Abdoul Aziz ci taxawaayam ci keppaaru rakkam suñu sëriñ suñu kilifa suñu mag sëñ Babacar Abdoul Aziz fa ma nekkoon di fa noppalu ndax di fa faju sëñ Babacar fii la jóge fekk ma fa waaw keroog nee naa li gaa yi naan xéewal xam nga kañ la gaa yi tuddee rangoñ xéewal nag man de du ma di xéewal rangoñ laay wax ndax mbég ma rangoñ moom da ngay mer jooy wala nga bég jooy man keroog bég naa jooy xam nga nag waaye xéewal la nag kon loolu xéewal la ndax andil na ma fa xéewal ju rëy ba xuma ko ànd ak papa Ndaw ak ñamu àndal sëñ Babacar xalifa bi tam def na ko sëñ Maodo def na ko sëñ Cheikh Tidiane mii def na ko Mouhamadul Bachir Ngom docteur def na ko moo tax almaru qalilun bi nafsihi kathirun bi ixwaanihi nit loo mën a am ci ay milliards ak i gànjër ak wurus ak jama fekk amoo mbokk yu baax say mbokk nga fonk leen bëgg leen suturaal leen ñu defal la ko amoo tus waaye loo mën a ñàkk te ñàkkoo sa mbokk rek yaa fi gën a oomal waaw wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah yàlla bëgg na lool ku fonk mbokk yàlla nañ ci yàlla saxal jarul may wax la ndax léegi ngeen dog ma ak li ci maam Abdou wax kon nag Papa Abdoul Aziz mi ngi noonu ak Papa Daoud mi ngi noonu Papa Mansour mi ngi noonu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh